Kerengen jaf mbok yi ñu ñi top su sun sen bi di best total tv way leen tay abonné tay partager té like vidéo bu baaxa baax mel nek ci nak barricade ba do def fa la ci cité kër gorgui ce kër Ousmane Sonko ki dépp awokam di recruter li mom nak man koy metelu di wax nak dina ko jëmele fa nga xamantene ci da modi soyone parce que nak bobé la barricade app velas rek lay man di andi mom ci recruter li mom mo xamlé lolu rek na dina leen yobbu ci a yoon mom ci recruter li ndax nak barricade bobé ñu def ki di Ousmane Sonko dal jaadul tadu yoon timit mom la xamlé lolé nak ñu ci béré béré da chaque fois da di baye xal di barricade bobé am fele cité kër gor gi ce kër Ousmane Sonko dipi ba verdict ba tabé ba légui ban nan né bobu la barricade ma nga fa di way di continuer ki di président Macky Sall ak yeneen yi njitu réew yu Afrique ñom ñako dono bëgg dem doxu jamm ci digënté Ukraine ak Russie sa xex bobé fa am mu doon xex bu yagg lool lolé nak sa njitu Afrique ten président Macky Sall boxeur ñom ñoo bëgg dem daf doxu jamm lolé nak ñu leen say ñaanal yalla nañ sa jëlé jamm ndax nak xex bobé nak da fay ënde ay conséquences yu bari bari ci xamanteni ci am modi ci yeneen réew yi man né daanal économie parce que nak lu bari bari ñu koy dundé tamit amna lo xamné da fay juggé ci ñaari réew yo yéte apo guerre bobé lu mu gën di continuer mbir mi di gëna metti man nañ tamit ci côté Afrique daske yeb bo baaxa baax ba taxné ay njitt Afrique sun président bokk ci di Macky Sall ñomé ñu daal di dem pour bëgg rek doxo jamm fofé ci Russie ak Ukraine ñu mëna haddel ci wata ci jamm way leen tay abonné tay partager tay que vidéo bu baakha baax.